salaamaaleykum yéen ñi suivre suñu sécurité si vidéo bu bees bi si information Linux dinañ àggale leen commencé woon si commande yi. Vidéo tey bi dinañ wane comme boo bëggee créer dossier ni ngay def ak yooyu. Bu dee da nga bu njëkk booy ñëw boo bëggee créer dossier da ngay def clic droit def nouveau dossier comme bind tur wi nga ko bëgg a jox exemple. def ok mu créer le dossier. bu dee da nga koo bëgg a créer avec ko si terminal bi nan ngay def ak boo bëggoon a créer dossier yu bëri nan ngay def ndax mënoon ngaa jékki-jékki soxla woo fi mu toll nii lu toll ak 5 dossiers ba 10 dossiers nan ngay def ndax da ngay def nii nag di créer par benn ba mu jeex. dañuy dem si terminal bi ñëw si bureau bi ndax li ñuy def ñu ngeen koo gis. boo bëggee créer benn dossier ma dindi dossier yi ma supprimer ko corbeille bi. boo bëggee créer benn dossier da ngay bind mkdir mooy tolloog make directory mooy créer benn dossier. ba bindee commande bi da nga ciy teg tur nga ko bëgg a jox ban tur nga ko bëgg a jox exemple tur bi. ngay def entrée boo defee entrée mu créer le dossier. man ngaa dugg ci biir dossier bi comme ni ñu ko jàngi woon. boo duggee ci biir man ngaa créer beneen dossier ci biir jox ko beneen turu exemple. boo duggee da ngay gis ne dossier bi lañ créer ci biir dossier bi ñu créer léegi. bu dee da ngaa bëgg a créer ay dossiers yu bëri da nga soxla lu tollook 3 dossiers nan ngay def da ngay bind même commande bi xool dossiers yi nga soxla exemple boo soxla woon boo xamante ne sunu sécurité la tudd. Bu dee dafa am espace day gën nga tàqale ko ak tiret wala bii ndax boo ko defut boo defee nii saa soo defee espace suy créer day jàpp ne créer beneen dossier lay créer beneen dossier la bu bokkut ak mbind mi. comme su ma defee entrée dangay gis dañuy créer génn na nekk ci biir dossier bi. boo xoolee fii nii ci biir job gi lañ ko créer. boo defee nii dangay gis ne dalay créer fii ñaari dossier yu bokkul. bu dee da nga bëgg mu nekk benn bu dee dafa am espace li ñu waxoon léegi da nga koy tàqale ak benn tiret wala bii rek boo ci def benn dossier la koy defal nga benn dossier. kon boo soxlaa benn dossier ngay bind mkdir boo ko bind dossier bi nga soxla. bu dee benn dossier boo xamante ne 1 la 1 nga ko bëgg a tuddee nga bind 1 rek. bu dee da nga soxla beneen boo defee 2 3 yëpp ay dossier la yoo xam ne da la koy créer. boo defee entrée fi mu toll nii da ngay gis ji yëpp da la ko créer. bu soxlaa kon espace rek ngay def ci diggante pour mu créer la dossier yi nga soxla. bu dee da nga koo bëgg a supprimer dossier bii rek wala bii nan ngay def. am na benn dossier bi naan rm mooy tolloog remove mooy supprimer. ba bindee rm dir nga ci teg daa ci teg dossier bi nga bëgg a supprimer. wala mu nga supprimer nag ci cas bi day fekk dossier bi vide. boo defee entrée bi vidul moo lay wax fii le dossier n'est pas vide ñu jël benn boo xam ne vide na comme 1 bi créé woon ci benn dossier wala benn fichier nekk ci. boo defee 1 def entrée supprimer woon. ni nga mën a créer yu bëri noonu nga mën a supprimer noonu tamit yu bëri. boo defee rm dir 2 3 def entrée ñaar yi dem na. boo defee rm dir 4 5 6 yëpp supprimer na ko. bu dee da nga soxla supprimer benn dossier boo xam ne vidul moo xam ay fiches wala yeneen dossier dafa nekk ci biir
da ngay def rm rek mooy remove yow dooleel ko option R daal di bind turu dossier bi def entrée bu daat koy supprimer. kon noonu la ñuy créer dossier, noonu lañ koy supprimer. bu dee da ngaa soxla créer benn texte fi lu mel ne benn fichier texte, mën ngay jël toj ngay mën na koo créer. am na ñu bëri waaye bind turu fichier bi nga bëgg a créer, exemple tuddee ko sécurité. boo defee entrée créer na la benn fichier. boo si bëggee bind mën ngaa bind nano sunu sécurité pour nga bind si moom. bii amal nañ ko vidéo boo xam ne vidéo boppam la, incha allah dinañ si ñëw. boo ko bëggee supprimer même noonu ngay def rm sunu sécurité, boo defee entrée bu daat koy supprimer. noonu la ni boo bëggee créer benn fichier moo xam ne texte lay doon wala loolu moo gën a yomb pour créer ko. mën ngaa def ci am na yeneen ak yeneen yoo xam ne incha allah dinañ si ñëw. buñ créaatu fii beneen dossier boo xam ne dañ ci bind 1 2 3 4 5 pour mu gën a yomb. ñu bëgg a jël 5 bi tuxal ko si 4 bi nan la ñuy def, da ngay def cp mooy firi copier cp. mën ngaa def 5 def 4. boo defee 5 mooy dossier 5 bi ak dossier 4 day jël 5 bi tuxal ko si 4 bi, copier koy def nag copier. day jël 5 bi tuxal ko si 4 bi. bu dee da nga see dolli beneen 3 bu mujj bi rek day jël ñaar yi tuxal ko si bu mujj bi. boo defee entrée bii danaan la ay dossier lañ, moo tax il faut nga dolli si option R def entrée. boo ñëwee si 3 bi boo ko ubbee nii gis nga 5 bi ak 4 bi. yu bëri si dossier yi moo xam supprimer la wala copier la. bu dee dossier la nga bëgg def yenn yi option R bi daanaka da si ànd. boo bëggee exemple copier yi yëpp commencé 5 de yóbbu si 1 bi mën koo def. da ngay xool yi nga soxla rek bu mujj rek yëpp di jël yóbbu. bul fàtte option R bi. boo afee entrée boo ñëwee série 1 boo defee ls mu indi la biir kii. boo ko bëggee supprimer mën ngaa def rm dir bu ñu jëloon léegi bu dee dafa vide, wala bu vidé tamit nga utiliser rm ba mu neex ba la neexee def option R def 2 mu supprimer le 2 ls. am na benn loo xam ne mën nga koo bàyyi xel muy signe bi nii étoile bi nii moom lépp lay signifier, mooy lépp lay signifier. boo ko bindee rek lépp lay signifier. su fa newoon rm def R def nii mooy li nekk fii fépp lii yépp da koy supprimer. boo defee entrée boo defee ls dafa vide fi mu toll nii. boo demee 1 doo fa fekk dara. 1 bi moo nekk nii dossier bi day vide. su fekkee ne dangaa bëgg a changer tur bi wala nga bëgg a couper, ñoo bokk même commande bi leen def muy mv mooy tolloog move bi firi déplacer. boo bëggee couper wala nga bëgg changer nom bi moo xam fichier la moo xam fichier texte la wala dossier la wala lu mu si mën a doon, moom ngay utiliser. comme 1 bi buñ ko bëggee changer dañ def move def 1 bi tudde ko benn tur exemple ñu ngi ko tuddee exemple Diop dossier la nga defal R impossible confier au dossier dama nekk ci biir kii bi ci biir 1 bi move def 1 boo defee 1 bi boo defee juróom yi ay gis dossier bi toxal na ko tur bi nekk Diop. 2 bi tamit exemple boo ko mën nga ko changer, exemple boo ko tuddee woon Ndiaye da ngay gis ne
Njaay fii ci suuf tuxal na ko. bu dee da ngaa bëgg a couper bu dee ñaari dossiers yi nga bëgg a changer ñi ngi ci biir. bu dee da ngaa bëgg a couper boo defee move daal def Njaay exemple def Jóob nii Jóob baa ngi ni fekk na fi Jóob baa ngi fi Njaay baa ngi fi kon day jël dossier bi couper ko ci dossier bi. boo defee entrée boo ñëwee biir Jóob boo ci duggee ngay gis kii bi dossier Njaay bi nga xam ne créé woon nan ko. exemple bu duggaatee fii ba léegi am na option yoo xamante ne mën nañ koy bàyyi xel. jël nañ mkdir jël nañ cp move ak banaat yaakaar naa yooyu lañ fi jëlegun ak toj bi mën nañ koo génn waaye ñett yi am na yoo xamante ne comme noo ko bokkule. exemple bi lay fii dañuy ñëw rek bu ñu bëggee supprimer fi mu toll nii sunu gi bu ñu ñëwoon dañ def rm def r def sunu su bëggee bala mu ko supprimer comme mu alerte ñu ne ndax da nga koo bëggee supprimer direct da nga si dolli i option i boo dollee option i boo defee entrée da lay wax supprimer sunu di type répertoire ndax da nga ko bëgg supprimer bi boo defee y yes wala n non boo defee non boo defee entrée di ko supprimer. boo defee y yes da koy supprimer. ni mu valable ci rm bi option i bi noonu la valable ci cp boo bëggee copier dara noonu la valable ci mit ñaar yooyu nañ ko bàyyi ci ñaar yooyu. am na beneen tamit yeneen option yoo xam ne comme boo bëggoon a xam bu doon da ngay copier yu bari bëgg lu mu def rek daal la koy officiel nga koy gis ci temps réel bi mën nga ko def comme boo defoon rm def v boo defee Jóob ni r pour dossier bi v mooy verbose boo defee entrée day wan ne répertoire bi supprimer nañ ko. bu ma defoon cp copier 3 bi cp v copier 3 ci 4 bi bu si jiitu amul problème boo defee entrée dala koy wan fi mu toll nii yëpp dala koy wan ñu ne dossier bi 3 4 ni mu defee yëpp option yi dalay wan nim aw ñaari yi fi nekk yëpp dala koy wan mooy opération bi nim aw ba jàll moo nekk ni. bu ma ñëwoon fii créer comme ay toj comme créer benn ay fichier texte yoo xam ne comme benn bi ma ngi ko tuddee a.txt b.txt c.txt m. exemple py 3.py yëpp bu ñu ko créé woon bëgg supprimer nga xam ne txt rek la wala copier nga xam ne txt rek la waaye yëpp ñoo bokk même ni ñu ko defee. boo defee rm da nga def étoile bi wanee ne lépp comme ni ñu ko wane woon léegi. bu ma defoon supprimer fi mu toll nii ji yëppay dañ yëpp day dañ ndax tàqali woo ko. boo defee point day indi point bi nga xam ne lépp teg si point comme ni nga ko gisee fii point nii point bi boo si tegee txt mooy fichier yëpp yi nga xam te ne bind na si dara te mu jeexee point txt boo ko supprimer yëpp day dañ fi mu toll nii yëpp dañ. boo bëggoon copier tamit même loolu bi danay xamal ngaa def mu ne yëpp ñi nga xam ne daa jeexee py mooy yi nga xam ne ñaar la fi bu ko sécurité exemple ni boo entré yëpp day nekk boo duggee sécurité nga gis yëpp tuxu si na. soo demee tamit mën nga koo def même
dem comme mu jóge tuxal yi nekk sécurité yëpp indiwaat ko fii move da ngay def nii sécurité boo bindee dossier bi def nii mooy la nekk ci biir sécurité yëpp indi ko fii ma nekk waxoon nañ point bi mooy fi ma nekk fi mu toll nii fi ngay liggéey boo defee entrée yëpp day dikkaat même mën ngaa def si v bi pour mu wan la yëpp sécurité mu ne la bii tuxal nañ ko yóbbu ko sécurité moo nekk fii bii tuxal nañ ko empire moo nekk nii nga bàyyi xel tamit aussi boo demoon sécurité ls nga bëgg supprimer yëpp boo juumee def nii nii mooy day supprimer lépp yëpp yi nga xam ne day jeexee puis waaye ñu créé fii yeneen kii fii c'est texte abc point texte comme nii boo entré xam ne yow yi jeexee p y rek nga bëgg supprimer boo defee rm nii bu dee yow rek nga bëgg supprimer boo juumee boo defee fi espace day jàpp ne ngay supprimer lii lépp kon boobaa day supprimer li nekk fii fépp ngay liggéey fii fépp da koy supprimer li nekk ci biir dossier bi ba pare boo di supprimer yi nga PY day fekk bu pare kon danaan la yi jeexe PY amul ndax fekk na mu supprimer lépp moo tax dee ko bàyyi xel espace bi boo defee nii boo entré boo defee ls di ngay gis ne yii moo fi nekk léegi boo defee rm nii day supprimer wu kon noonu la kon tey jël nañ fi commande yoo xamante ne yu kii la li nga koy soxla woo daf day bëri lool rawatina moo xam fii sale wala dossier wala leneen ak leneen muy mkdir foo nekk bëgg a créer benn dossier ñu ngi koy créer rm ñu ngi koy supprimer cp ni nga koy tuxale ak toj boo bëggee créer benn fichier texte wax nañ ci kii tamit am na ci bu dee mën na ne ñett yi am na yoo xam ne ñoo ko bokkale ci ay option bokk ma waxoon nañ ko ci vidéo yi weesu comme exemple option r yi nga xamante ne daanaka bu dee dossier moom yëpp da koy soxla woo ak yi bi nga xamante ne da lay alerte bu dee da ngay tuxal dara wala da ngay supprimer dara mu laal waaw wala déet wala verbose moom dalay wan temps réel comme fu opération yi toll buñ tuxal mën na la tuxal na buñ supprimer mën na supprimer bu fekkoon ngay def yu bëri mën na la dimbale am na bu ñu waxul tamit boo xam ne léeg-léeg nga soxla ko comme exemple boo defoon rm f ji mooy taxawaayu force supprimer ci force kon moo ko i bi dañuy dàqante ndax mënoo supprimer dara ci force ba pare li laaj mu alerte la boo defoon force def sécurité nii et un dossier danaan la kii bi dossier la kon il faut nga indil ko R bi nga xam ne moo koy wax ne dossier nga supprimer def entrée mu supprimer la ko loo supprimer day dem corbeille nii moo nekk corbeille vidéo bi lay bañ mu gën a gudd yooyu nga bàyyi xel bu baax ndax yu lay amel njariñ la muy commande yooyu kon jël nañ fi commande bi wd lay wan fi ngay nekk ls cp jël nañ ko fi mooy toxal cd tamit mkdir yëpp ay commande yi nga xam ne aw na fi ak yi ñu jëloon yi yàlla les ak file comme buñ créé woon fii benn dossier nga xam di file bi ñu jëloon bi jàll boo ñëwee si bureau ls comme 5 bi type bi lan la boo defee file def 5 boo defee entrée dans le directoire la mooy dossier la moo tolloog ci Windows dossier kon lii moo nekkoon vidéo tey bi di bàyyi xel am ko laajoon si vidéo yi jàll ñu ne woon
kii mooy tolloog comme route bi bu ko bindee mooy tolloog route boo bëggee xam ba xam mooy tolloog route mën ngaa def cd def ko moom rek boo entré da lay yóbbu si fichier route yi boo defee ls da ngay gis yi mooy fichier route yi xam na ne benn bis incha allah dinañ si ñëw boo xoolee fichier route yi da nga siy gis xam nga xam te ne moom la ñu nekk ku ko mooy comme niñ ko expliqué woon si garab bi rek utilisateur bi ne da koy am yi mooy comme fichier route yi moo lay wan ne yaa ngi biir route mooy flash bi lii moo nekkoon vidéo tey bi di sàkk seen ngeen abonné si nu chaîne YouTube bi bu dee abonné goo si incha allah yeneen formation yi dina ñëw asalaamaaleykum wa rahmatullah